benn bés saxaaba yi dañoo toogoon ci biir jàkka bi di waxtaan ci dajjal. dañ doon wax lépp lu ñu déggoon, lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. taarix bi mujjee doon ay waxtaan yu ñu ràññee yu ñëpp di mujjee waxtaanee seen biir. saxaaba yi tàmbalee tiit jaaxle ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ngir xool ci lan lañ nekk. mu gis benn mbooloo, mu seetlu leen ñu xaw a tiit. mu ne leen, lan moo xew? lan moo leen tiital? ñu daldi tontu, dañ doon waxtaan ci ñëwul dajjal bi, loolu xaw ñoo tiital, xaw ñoo jaaxal, ñu siy bàyyi xel. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daldi wax, mbaa xam ngeen lu ma gën a tiital man? lu leen mën a dal lu ëpp dajjal bi? ñu daldi tontu, lan yonent yàlla? mu ne leen, shirk bu ndaw. shirk bu ndaw moo ngi tekki fii bokkaale. saxaaba yi tontu, lan nga bëgg a wax ci shirk bu ndaw? lan mooy shirk bu ndaw yonent yàlla? mu ne leen, mooy bu nit jógee di julli mu gis kenn di ko xool, mu daldi rafetal julleem ndax dafa gis ku koy xool. kon waa ji dafay julli mu wax allahu akbar, xelam mu ngi ci yàlla subhaanahu wa taala, waaye mu gis nit di ko xool ci biir jàkka, ci saasi mu defar taxawaayam, mu tàmbali tilaawa ak tajwid di neexal baat bi. alhamdulillahi rabbil alamin. bu jeexalee faatiha bi mu wax amiin bu gudd, xam na ni waa ji mu ngi koy xool. mu daldi tàmbali baqara. alif lam mim. bu dee moom kese inna a'taynaakal kawsara lay tari, waaye xam na ni am na ku koy xool. mu tàmbali saaru baqara. nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tekkee shirk bu ndaw. rafetal julli, loolu daldi soppi xalaatam wala daldi yàq lu mu tàmbale julleem. lii mooy luy shirk bu ndaw, mooy yàq sa xel, yokk leneen ci wetu yàlla ngir nit ñi di la sant. kon nit kaa ngi julli ngir yàlla, julliwul ngir keneen. boo leen di julli ci kanamu keneen ku dul yàlla, loolu mooy shirk bu mag. waaye lu may wax nii du shirk bu mag, shirk bu ndaw la. julli woo leen ci kanamu dara, sujjoodu leen ci kanamu benn nit. ci kanamu yàlla ngeen di julli, ngeen di saraxe ngir yàlla, yéen a ngi def ni ngeen di def ngir yàlla, waaye seen mébét dafa yàqu, seen intention dafa yàqu, seen yéene soppaliku na, seen mébét soppaliku na. ci lan la soppaliku? ngir nit ñi di wax, ngir nit ñi di leen sant. kon foofu am na ñaari mébét, am na ñaari intention. ci biir am na mébét ngir bégal yàlla, looloo tax ngeen di julli, waaye am na beneen mébét ngir wanewu, nit ñi di bég, ngir nit ñi xalaat ni ku am diine ngeen. lii mooy lu ñuy tuddee wanewu wala riyaa. lii mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tekkee shirk bu ndaw. mbaa xam ngeen shirk bu ndaw bu ëpp wala di ko def saa su ne ab màndarga naafeq la. mu naafeq mu leer, naafeq bu leer. lépp lu muy def nit ñi ñoo tax. lu tax muy dem jàkka? dafa bëgg nit ñi di ko gis ko muy julli. lu tax muy joxe sarax? dafa bëgg nit ñi di ko gis muy saraxe. bu fekkee nit ki dundam bi yépp, jëfam yi yépp dafa am riyaa, dafa am wanewu, kon nit kooku am naafeq la. nit kooku naafeq la ndax jaamu yàllam yépp daf ko def ngir wut ci tur, ngir nit ñi di ko tagg, di ko sant. te sunu yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na ni yàlla nee na, man may koo xam ne soxlawuma ngeen boole ma ak kenn, soxlawuma bokkaale. lii xadis qudsi la, xadis bu mag. soxlawuma kenn, duma boole dara ak kenn. kon ku def dara ngir bégloo ma ak bégloo keneen ku dul man, bu leen fàtte ne fii shirk bu ndaw la. nit ki def ko ngir keneen kese, def ko ngir beneen nit kese. kenn ku def dara ngir bégloo ma ak keneen ku dul man, dinaa ko bàyyi ak kooku mu ma booleel. dinaa bàyyi kooku jox ko ay xéewal, duma ko jox dara. kon waa ji di taxaw ngir julli, taxaw bu baax di tari saaru baqara, ba pare ma bëgg wan nit ñi dafa mën alxuraan, xamul ni julleem bi yépp, julli bi yépp dara baaxu si. ñu ñëw ci borom sarax yi, mu bind chèque bu rëy. lépp lu nekk ci xelam ba mu koy bind moo doon nit ñi dinañ wax, macha allah, waa jii de xaaju million la joxe. takbiir, ñépp wax takbiir. léegi loolu tax mu bég.
li ko nit ñi di tagg. kon bu loolu amee am nañu jafe-jafe dëgg te jafe-jafe boobu mooy shirk bu ndaw. loolu mooy jafe-jafe bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. jafe-jafe bii moo ma gën a jaaxal dajjaal bi. xam ngeen lu tax ci sunuy taarix dajjaal bi nekk mbir mu gën a ragallu bu nara dal àdduna bi. bu dajjaal bi ñëwee dex yi dinañ xar, weer bi dina xar, yooyu yépp dinañ am. lu tax ragalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a rëy ci shirk bu ndaw ka ci ñëwu dajjaal bi? ndax shirk bu ndaw lu leer la. dajjaal bi benn yoon rek lay am te bu ñëwee yàlla na yàlla dimbale nit ña koy fekkee. waaye balaa moo ñëw dina am ay génération yu bari, ay nit ñu bari sax ñoom ñépp dinañ am feebar bii. feebaru bañ a dëggu, di boole seen jaamu yàlla ak bëgg nit ñi di ñu sant. loolu mooy lu ñu war a xeex tey. kon lu tax sama saxaaba yi, lu tax ngeen di wax ci loo xam ne des na lu bari balaa moo ñëw te ngeen am lu ngeen war a xeex tey mu nekk seen kanam nii te mooy ñàkk jaamu yàlla kese? kon mu ne loolu moo ma gën a jaaxal wanewu riyaa shirk bu ndaw moo ma gën a jaaxal ñëwu dajjaal bii te mooy gën a andi jafe-jafe ci sama umma ci islaam ka ñëwu dajjaal bi.